salaam suma gars yi bëgg naa leen siyaar naa leen gars yi comme ni ma leen ko waxee woon démb nee naa leen site internet wala pagina yi nga xamante ni ñoom ñoo doon relater information comme quoi que ni que dafa am ay sénégalais ñu war a refoulé au Sénégal mooy ñi nga xamante ni dañuy jaare ci yoonu ndox mi mooy suñu mbokku immigrante yi nga xamante ni bu ñuy ñëw ci ndox mi lañ jaare démb nee naa leen dafa information bi depuis la date du 12 octobre jàpp le 13 octobre la ko yenn site internet yi ak yenn pagina web yi commencé relater boobu ba léegi nag suñu borom mu ngi ñuy suturaal dégguñu benn bateau wala benn avion boo xamante ni yàpp na ay doomu sénégalais naan mu ngi koy yóbbu donte nag ñoom app bi ñu waxoon ni que app boobu la ñuy commencé refoulement yi mooy fin du mois d'octobre bi ñu nekk waaye nañu ñaan yàlla suñu borom rek ba nañ ci yem rek ci di ko dégg mu bañ a nekk loo xamante ni dañ koy jëfee kon site bii di info migrant nekk na site boo xamante ni la plupart dafay traiter ay actualité concernant les immigrés rawatina ñi nga xamante ni ñooy ñëw di jaar ci ndox mi bi ngeen xoolee moom si benn extrait rek ndax mënuñu lire lépp dañu jot extrait rek mu ngi naan le ministère espagnol de l'intérieur prépare l'organisation de plusieurs vols de rapatriement de migrants sénégalais depuis l'archipel des Canarias. Le premier avion devrait décoller d'ici la fin du mois d'octobre avec plus d'une centaine de personnes à bord direction Dakar, a rapporté Info Migrant. Kon information bi Info Migrant moo ko joxe woon à la date du 12 octobre xaw ma le 13 octobre comme ni mu leen ko waxee kon information yi yàgg na génn mais booba léegi am dégguñu benn avion boo xamante ni yàpp na ay doomu Sénégal naan ñu ngi leen di delloo réew ma te yàlla bu mu am yàlla bu mu am nay yem rek ci dégg-dégg ndax li mu leen wax démb nit ki taay la laay fa mu tegu ci ndox mi ñëw ba ci réew mi ndax am yaakaar ni bu fi ñëwee amaana dina am loo xamante ni dina ci mën a suturloo yor ci ay waajuram yor ci boppam yor ci njabootam kooku bu defee boobu chemin tay la laay fa mu ñëw ba fii kon lii ñu koy ñaanal rek mooy yaakaar bi nga xamante ni am na ko ba tax mu jóge réew ma ñëw fii yàlla bu boobule yaakaar tas kon gars yi dinaa ñëwaat ci kanam joxal leen beneen pagina boo xamante ni wala beneen site web boo xamante ni moom it relaté na même information yi parce que gars yi dégg rek lañ ci doon am mais boobu ba léegi gisuñu information yi fu ñu ko relaté à part waa Sénégal bon yi ko doon wax yenn journalistes sénégalais à travers le revue de presse mais yenn pagina yi fii tamit ñu ngi doon joxe yële information kon gars yi di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal suma ndaanaan di ñaanal suma champion yi naan leen dal jàmm rek yegg si leen réew mi ngi yàlla na leen yàlla sàmm ñëpp ñi nekk Sénégal aussi yal na leen yàlla may visa ba ñu mën a tukki bu fekkante ne dafa bokk seen i projet ndax nit ki moom lii nga xamante ni mooy tukki boo koy ñaanal rek ñaanal ko mu nekk ci yoon bu légal kon gars yi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ñu ngi ñaanal ñëpp tawfeex yal na yàlla sàmm ñëpp yal na yàlla aar ñëpp respect